كن فيكون في المراد asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara bu baax di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bu mag bi ñu nekk muy aljuma. tey nag ñu ñëw fii fas fi yéene amal émission spéciale boo xam ne ñu ngi ko jëmee ci concours C3S yaatal mbindum alquran. ñu fas ci yéene waxtaane ay ponk yu am solo yoo xam ne dana ñeel képp koo xam ne bokk nga ci concours bi wala mas nga cee bokk wala bëgg nga cee bokk, waaye it fas ci yéene waxtaane ay ponk yoo xam ne ñi nga xam ne yëngu-yënguy concours bi rekk moo leen neex waaye mosuñu cee bokk it ñu man cee xame bu baax concours bi li ko tax a jóg. su ko defee ñu ànd ci ak suñuy mbokku Mouhalim Info di leen nuyu bu baax, waaye it ñu fas ci yéene ànd ak suñuy mbokku sëriñi daara. suñu mbokku sëriñ daara yi nag maa ngi ci feggoog sëriñ Abdou Seck sëriñ Abdoulaye Seck moom mi nga xam ne membre la ci concours bi, maanaam ci ñi nga xam ne dañuy àtte ci la bokk, waaye it ci comité scientifique bi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp loo xam ne ci la concours bi di doxee. Sëñ Abdou Seck moom membre la ci. fa lay jaare sax daal di nuyu kilifa liggéey bi yëpp muy alxaaji Sëriñ Seck moom mi nga xam ne moo initié concours bii di yaatal mbindum alquran, waaye it ci lay jaare di nuyu it jëwrinam mi nga xam ne moom la dénk lépp yëngu-yënguy concours bi muy alxaaji Fadilu Seck moom mi nga xam ne lépp ci concours bi rek moo koy taxawu ànd ceeg naataangoom Serigne Dame Touré mi nga xam ne mooy coordinateur général bi. su ko defee maa ngi ci feggoog Serigne Abdou Seck moom mi nga xam ne membre la ci comité scientifique bi, waaye it di ci ànd ak ñaari candidat yoo xam ne kenn ki bokk na ci concours bi ba gañe ci, kenn ki moom mi ngi ci concours bi année yu baree bari mi ngi ciy bokk, yàlla dogal na gañeegu ci. su ko defee ñu fas ci yéene waxtaane ki ma ci njëkk a tudd mooy ki ci gañe muy Cheikh Anta Gaawaan Guèye. ñu bari ñu xam ko ci dëkk bi ci bind ak ci jàngale di sëriñ daara, waaye it mu feggoog sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom mi nga xam ne it sëriñu daara la, bindkat la, jàngalekat la, lépp la ci lu baax. moom it mi ngi feggoog moom, kon ñooñ lañ fas yéenee ànd ak ñoom ci waxtaan wi. ki ciy ànd ak yéen nag di ko présenté mooy Abdou Khoudous Sill, moom it bokk ci concours bi, bokk ci ñi nga xam ne dañuy coordonner liggéey bi ak di ko organiser ak di ko nos ak di gën a jokkalante mbooleem ñi nga xam dañoo nekk ci liggéey bi. kooku mooy Abdou Khoudous Sill, moom mooy présenté émission bi. kon li may njëkk a def rek mooy dama leen di jox kenn ku ci nekk nga nuyoo ñu door a nag dugg ci waxtaan wi balaa waxtu wi di ñu xoj incha allah. kon sëriñ Abdoulaye Seck yow laay njëkk a jox nga nuyoo bisimilah. aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jataay bi ñu ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi muy Sëriñ Muntaxa Mbakke ayadahullahu wa nasara, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi mu yéenee liggéeyal lislaam sunu boroom def mu man ko mu yeggale ko. di nuyu it kilifa yi ñu fi yebal, tàmbalee ko jëwriñ ju mag ji muy alaaji sëriñ ak toppam li muy sëriñ Fàllu, sëñ Daam Touré, sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo jiite yaatal mbindum alxuraan, sëñ Moustapha Diop ak ñooñu ñëpp rek teewal leen ci jataay bii nag
di nuyu mbokk yi nu yore kii bi muy waa Mouhalim info wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi ci fan yi ni ko sëñ Abdou Khoudous waxee kon sëñ Abdou Khoudous ñu ngi lay nuyu di la siyaar di xam ne sa taxawaay ci liggéey bi lu am solo la ndax yaatal nga ko bu baax a baax kon ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm kon ñu jox suñ kàddu ñu joxe kàddu gi rek ba mu ak saat ci ñoom asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Ablaye Seck moom it ci nuyoo bu am solo boobu macha allah su ko defee dañuy jox Cheikh Anta Gawane Gueye moom it di sëñ daara di bindkat yàlla dogal na mas naa bokk ci concours bi it ba gagné bu ko defee moom it mu nuyoo incha allah bisimilah sëñ Cheikh Anta. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi santaal bu baax Cheikhuna Ahmadul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di nuyu bu baax ñu ko mbokk yi baax yi waxe kilifa liggéey bii di Sëriñ Alhaaji Seck di ci toftal bu baax rakam ji nga xam si moom la jox léppam mu jiite liggéey bi muy Sëriñ Fadlu Seck ak mbooleem waa lajnatu yaatal mbindum alxuraan ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di nuyu bu baax a baax ñi ma toogal ci jotaay bi di nuyu bu baax sëñ Abdoulahi Seck mii ñu feggool di nuyu sëñ Abdul Khoudous Silla moom it ñu feggool di nuyu bu baax sëñ Abdoulahat Jaxate di nuyu bu baax waa maalim ñi ñu jaakaar lool di leen siyaare jërë ngeen jëfa ci kanam ok jërëjëf sëriñ Cheikh Anta ci nuyoo bu am solo boobu macha allah bu ko defee moom it ñu jàll ci sëriñ Abdoulahat Jaxate moom it sëriñ daara la bindkat la yàlla dogal na moom it bokk na ci concours bi ay yoon waaye suñu borom taw féexelagu ko mu mën a gàddu ndam li kon sëriñ Abdoulahat Jaxate moom it mu nuyoo bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وياتال mbindum alquran noo ngi leen di nuyu di jiital kilifa gi muy Alxaaji Sëriñ Seck ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak ronam mboolem laj na yëpp ñu leen di ziar bu baax a baax waaye di jiital ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ feggool bokk ci ñi jiital liggéey bi di ci liggéey yu am solo yoo xam ne ku yàlla dogal nga teew fa rek xam nga li ñuy daj wala ku leen xam-xam li ñuy daj ci mbir mi muy mbir mu jafe-jafe jiital ci Sëriñ Abdoulahi Seck di mag mu baax te woyof loolu wax dëgg yàlla am na wàcce boppam ba daanaka xaw a tolloog nun nekk noonu sëriñ Abdul Quddus moom tamit ni ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan ci liggéey bi amiin yaa rabbal aalamiin waaye di nuyu waa Mouhalim ci njiital wala bokk mu bokk ci kilifa yi sëriñ Mouhamad Cissé di suñu mbokk waaye di suñu nijaay ñu ngi koy nuyu di ko siyaar baax ci moom tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu tas xibaar mu yaatal xibaar yi ak lépp lu jëm ci wàllu diine nga xam ne seen bi ci lay dox di sàkku ci bokk yëpp rek ñu koy seetaan te abonné ci di ko aimé di ko partagé dina ci am solo lool ndax mu gën a jëm kanam ndax yaakaar naa bu jëmee kanam rek dina baax ci nun kon sëñ Mouhamed ñu ngi lay ziar bu baax di ziar ñi nga ànd liggéey bi ñëpp di leen ñaanal ak yokkute waaye di nuyu sama naataango Serigne Cheikh Anta Gawane moom tamit xëy na gise bi bëriwut waaye mbir na moom yàgg nañ koo gis muy ku jàmbaare lool yàlla na ko yàlla dolli kàttan ak Cheikhul Khadim te guddal fanam loolu te wéral ko sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax a baax kon nu yemale foofu kàddu gi ba mu ñëwaat incha allah ok jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu macha allah xam naa waxtu wi xoj nañu lool su ko defee dañuy def mubashara rek daal di dugg ci liggéey bi incha allah xam naa ci sëriñ Abdoulahi Seck ci moom lay njëkkee ngir moom kat mu xamal ñu tur wi li ñuy tuddee yaatal mbindum alquran lu muy wund
su ñëwee ci tur bi ñaareel bi mu dolli ci concours bi kañ lañ ko taxawal ak yan activité la defagun ak tamit mu man ñoo xamale yoon yi nga xam ne ci leen nit di jaar ngir mën a bokk ci concours bi incha allah kon sëñ Ablaye Seck mën ngaa leeral lool bisimilah. jërëjëf sëñ Abdul Quddus kon bu ma déggee say laaj. bi ci njëkk mooy tur wi. lan lay wund moom lan lay tekki. yaatal mbindum alxuraan. li tax ñu xalaat bi agsi mooy gis nañ ne bind alxuraan. bu njëkk mag ñi rek ñoo ko daan def. daaree mag ñi rek. léegi bi internat sosoo. dafa mel ni di bind dafa raar. nga xam ne bàqi bind kaamil loolu dafa mel ni amatul. ñu dema dem ba gis ne mi ngi wàññiku. te it ndono la. turaas la boo xam ne dina ko fee bàyyil. waruñoo seetaan muy nax saay. comme noonu ak la jamag ñi doon daj. léegi la moyen gën a am. wasaa'il yi tax a bind léegi la gën a jàppandi. te mag ñi ay derek lu ne lañ doon bindee. xalima maa nu ko woon a am. lu ne daj nañ ko amuñu woon këyit. alluwa lañ daan bindee. léegi ñun yàlla jàppandal nu yooyu yëpp. ñu bëgg a seetaan ba suñ ndono lii. mu nax saay. loolu moo tax ñu amaat xalaatu. tuddee yëf yi yaatal mbindul am alxuraan. mooy mu yaatu ci gox yi yëpp. nit ñi dundalaat. macha allah dafay dundaat. gën a yaatu. ñi ngi ko sos nag. 2018 la njëkk a am. bu ko defee ay mahaayir lañ tànn lañ natt ay nattuwaay lañ wut. yoo xam ne ku ca bëgg a bokk. yooyu la ñuy seet ci yow. ay critères lay doon yoo xam ne la tax nga cay mën a bokk. mooy da nga mokkal alquran. da nga ko mën a bind te doo ko xool. loolu lépp. doo yem ci mën koo bind waaye da nga koy bind te doo ko xool. da nga koy bind te doo ko xool. te doo ko xool. ndax li tax nga ji mën a bokk daal. fokk rek da nga wóolu sag mokkal alquran. ndax boo ñëwee ba bañ valider sa candidature. waaw ba nga war a jàll demi-finale. lañ lay jox doo xam fu muy tàmbalee. dañuy jëkkee rek jox la benn enveloppe nëbb ko ca biir. bis boo teppee ak say morom. nga xool ne barab sàngam laa war a tàmbalee barab sàngam laa war a yem. loolu ku mokkul alxuraan du ko mën a bind. maanaam baat ba ngay tàmbalee ak baat ba ngay yem rek. baat ba ngay yem rek lañ lay bindal. lañ lay bindal waaw da nga xam ne lay ne ca diggante ba. waaw yaa koy jeex bindal ko sa bopp. sag mokkal koy indi. sa xam araf moo koy bind. waaw kon daal ñu xam ne. yooyu daal mooy tax. nga mën a bokk ci concours bi. ci concours bi waaw. maanaam gannaaw boo def bu yooyee taxee nga mën a bokk ci concours bi léegi ki ci bëgg a bokk. fan lay jaar maanaam nan lay def daal ba mën a bokk maanaam nu muy dépoowee. waaw ki ci bëgg a bokk. dañ ko ubbil buntu yu yaatu. mooy na bind lu toll ci fukki bind ak ñett. ginnaaw bu mu wóoloo yooyu ma wax. waaw ak mokkalam ak mën a bindam. alxuraan te du ko xool. mu bind fukki bind ak ñett ci alxuraan fu ko neex. mu bind leneen. waaw noonu bindal alxuraan. bu bindee alxuraan. fukki bind ak ñett. na bind turam. moo nuy xamal ne kayit bi diwa ko bind. ba bu candidature am jàllee ñu mën koo woo. bind numéro téléphone am. bu ko bindee nag. bu ko defee dépôt yi. lu mel ni man mii des na ko dépôt ci man. des na ko dépôt C3S bu la gën a jege. bu dee Touba la. yaa ngi fi yow Abdou Khoudous maa ngi fi man nii. C3S yi ci Touba ñett lañ yoo xam ne yëpp ci barab yu. wuute ci la nekk waaw am na xayra corniche Sëñ Cheikh Saliou corniche Daara Jolof. waaw boo jëmee jàkkee Sëñ Mbay Njaay. am na jàkkee Sëñ Mbay Njaay. ci penku bi. am na corniche Sëñ Saliou ci sow bi. am na côté Saloum bi côté Saloum bi kër Sëñ Modou Bousso loolu lépp sow juma ci Saloum jumaa ji loolu kon mooy barab yi nga xam ne bares na ko fa mën a depp ci biir Touba bu dee yeneen gox it am na Tamba am na Matam am na Ourossogui am na barab yu bari Dakar ay barab yu wuute bu ko defee ku ko bëgg daal comme numéro bi ñu joxe woon rek ñaari numéro yi muy benn bi yaa ko yor benn man saa ku ci woote rek ñu gindi la léegi ndax ki nga xam ne day dépôt kayit bi nga xam ne moom lay bindee ngir dépôt ndax concours bi dafa am lu comité bi dafa am lu mu ko ci sarse wala sarse ko dara wala moom mooy jeqi fu ko neex bind ak tamit mooy xool nu ko neex mu bindee ko ni ndax day am ñuy laaj ndax mën nañ koo bindee couleur ndax mën nañ koo bindee tout ñuul ndax mën nañ koo rëdd ndax mën nañ koo bañ a rëdd ndax yooyu sart la ci wala du ci sart première dépôt bi moom mooy dépôt bi tax nga bokk bi ngay wane loolu li muy tekki waxul ne yaa bokk nga de day wane ne bëgg na maa bokk bëgg ngaa bokk waa dépôt bind noonu di ko joxe li muy tekki mooy bëgg na maa bokk
léegi nag buñ ko saytoo ba xool na war ngaa bokk ci lañ lay woo nag nga bokk ci la sart yi concours bi di door a dal sa kaw tàmbali di door a tàmbali sa kaw waaye daal moom na nga fexe ba bul am ñeent fukki at waaw ku am ñeent fukki at mën ta bokk loolu nag la koy firndeel mooy buy bis bu ñu ko dee candidature buy ñëw dana indaale këyit wuy teg ne moom amul extrait de naissance am wala carte d'identité am bu ko defee bokkul ci sart yi nag këyit wu njëkk wi ñu di ko couleur ak yooyu waaye nag def gi moo gën def gi ma gën mu def ko moo gën ndax li mu gëne mooy danañ xam ne yow mi dégg nga daa yi ñu war a bindee macha allah def ko multicouleur moo gën def ko couleur yu bokkul moo gën dañu xam ne xamasaat yi muy am sa yi war a mboq muy amasatul xat yi am satul xat yi bu ko defee nga xam ne moom dafa war a rëy muy nga mboqal nga sonal muy son yooyu daaju son day am daaju vert day am muy suq yi bu ko defee daaju xonq day am muy yenn yi araf yu mu war a maas ak masque yi mu war a def ci yi ñu war a def yu ñuul yi bu ko defee yooyu daal du ci sart ci këyit wu njëkk wi waaye def bi moo gën ndax li mu lay noppale mooy yow mi dégg nga daaj waaw masalan saa suñu demee ba soxla la yow mi kat xam nañ ne yow mi moom soxla nañ la ndax dégg nga ni nga bind daay xam nga léegi nag bu ñu la wooyee boo boobaa nag loola moo fay am waaw daa yooyu moo fay am waaw macha allah sëñ Abdou këyit boo ko bindee nag baax macha allah ci leera yooyu am na solo lool ndax loolu dana tax ki nga xam ne dafa bëgg a dépp ci concours bi bëgg a bokk yooyu muy déngi di ci jiixi jaaxa daal dinay mën a leer ci boppam bu dee topp na émission bi macha allah ndax dana xam ne kon jamono bi nga xamee ne ci lay bëgg a dépôt nga xam ne jotagul a dépôt aw kayitam concours bi comité bi sarse gu ko dara mën naa bind aw xët ci alxuraan bàqara ba minal jinnati wan naas soo ko ci soob mën naa bind bu ko soobee mën na koo couleur mën na ko bañ a couleur waaye mu couleur ko moo gën loolu déggee nañ ko ci kon damay taxawal no foofu danaa ñëwaat léegi ci yow ma daal di ñëw ci nag sëñ Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne moom macha allah jaar na ci concours bi ba gagné kooku moom yi ngay leeral moom danañu ko mën a kiyal bu ko defee sëñ Cheikh Anta moom laaj bi ma koy njëkk a laaj xëy na damay boole laaj yi sax ndax waxtu bi xat na def ko ñaar ba ñett laaj bu njëkk mooy sëñ Cheikh Anta ban année nga njëkk a bokk ci concours bi muy benn ñaareel ba bi nga ci bokkee ba jàll ci naka nga ko yëgee ak tamit ñetteel laaj bi mooy ndax benn yoon nga ci bokk rek gagné wala déet. jërëjëf sëñ Abdul Xuddus jërëjëf sëñ Abdou Seck jërëjëf sëñ Abdou Lahat Jaxate kon ñu ñëw ci laaj bi sëñ Abdul Xuddus ñun ñu ngi ci njëkk a bokk ci année ban ko njëkk a def 2018 ci lañ ci njëkk a bokk wax dëgg yàlla ban bindee suñu kayit ñun ñu jàll nga tamit suñu xol sedd na ci lool macha allah waaw boobu yaakaar naa mi ngi doon téeméeri nit ak ñaar fukk macha allah ci année bu njëkk ba téeméeri nit ak ñaar fukk waaw macha allah loolu lañ doonoon yàlla dogal nag bu ñu ko defee ci année bu njëkk ba man mii maa jëloon 5e yaa jëloon 5e ci téeméeri nit ak ñaar fukk yi waaw maa jëloon 5e yow yaay juróomeelu nit bi macha allah maa jëloon 5e li naan juróomeelu place ba daal yaa ko jëloon maa ko jëloon macha allah ci année 2018 année 2018 waaw 2019 tamit ginnaaw bi mu ñëwaatee ñu bindaat sunu koy daal déposé waat yàlla dogal tamit ñu jàllaat lépp dañu sant ko suñu borom waaye du suñu man-man yàlla dogal nag ma jël fi nga jël première place bi nga jël première place waaw ci 2019 kon yow bi nga jëlee juróomeelu place waaw da ngaa amaat possibilité mën a bokkaat waaw damaa bokkaat da ngaa amaat chance mën a bokkaat demaat daal di jël première waaw macha allah macha allah daal di demaat jëlaat première waaw léegi 2019 2019 nga jëloon première bi daa ko jëloon waaw jamono bi nga ñëwee ci première année bi ak bi nga ñëwee ci deuxième année bi wala troisième année bi mooy bi nga jëlee première ak bi nga jëlee 5e ndax bi ngay jël première yoon wi nga jaaroon dépp bi ngay jël 5e bokk yoon wi nga jaaroon déppo ba ñëw jël 5e place ndax même yoon woowa nga jaaraat ba ñëw jël première place waaw jërëjëf même yoon woowa ci laa jaaraat ba may jël 5e ba yoon woo ma jaaroon yàlla dogalaat na 2019 ci laa jaaraat waaw ba yàlla jox ma première place bi ndax xam nga
la taxoon bee yoon nga jëloon juróomeel xam nga maanaam adduna moom loo jaar rek da lay wan yoon yoon waaw loolu maanaam adduna noonu la demee loo jaar rek da ngay xam fot ya bàyyi xel daal lu bëree bëri ndax comme que yàlla dogal na ñu njëkk nañu ko def 2018 nga bokk ca di nga ca mën a jàngiwaat di nga ca mën a jàngi ngir ëllëg bu ñu koy defaat yàlla dogal na 2019 ñu bind ba jàllaat boobaa tamit day tax nga gën koo jekku gën koo waajaat bu baax a baax gën a xam ni comme que am na yoon wu jàlloon yàlla dogal nga jël ca 5e yoon wi daal xëy na boo jaaree fi nga jaaroon ba noppi nag boo leeg say gëstuwaat yàlla mën naa defal jàmm nga daal di jàll waaw ndax booba bu njëkk bi amoon na demi-finale ak finale mooy bi nga jëlee 5e bi ma jëlee 5e moom boobu amutoon demi-finale boobu dañoo déposé rek ñu tànn téeméeri nit ak ñaar fukk waaw bind loo leen waaw ci nu muy toll roba lay doon wala suma waaw boobu roba lañ bind moom roba ngeen bind roba lañ bind maanaam booba nit ñuy def nii maa nga xam si ni maanaam da ngay déposé ñu jox la ab roba bind ko nga door a jàll loolu amutoon boobu premier déposement boo jàllee rek bu njëkk ba ñu toll ñaar téeméeri nit ak ñaar fukk dañoo dagaloo rek kenn ko ne ci yaatal mi ni ci kii bi ci bis bi ñu jox la benn roba boo xam si ni comme noonu la rek roba bi ma sëkk lay doon bu njëkk ba roba boobu xooloo ko moom waaw doo ko xool wax dëgg yàlla deuxième bi tamit noonu lay demee dañ lay joxaat roba joo xam ne tamit dañ koy bind ci doo ko xool te doo ko xool waaw doo ko xool waaw te dañ lay appel ay minutes te booba yaa jëloon première bii nii bu mujj bi nga mujj a bokk bu mujj bi maa ngi doon première waaw ndax jàppate nga maanaam ban roba nga bindoon wala fa ma sakana fil layli wan nahaar te bind nga ñaar yëpp bind nga demi final bind nga final waaw ba ma njëkk demi final bi loo bindoon yaa yow la si na demi final ba waaw xam naa demi final ba yaakaar naa maa ngi bind mu juumut côté wama Muhammadun illa rasul xad xalat min qablihi ci isibu lantanaalu bi daal isibu lantanaalu ci nga bindoon waaw kon ñaar yëpp demi final bi ak final bi yëpp ndax li ngay bind dana mat roba wala du ko mat demi final ba moom da ngay bind matul roba xaw na koo jege nag waaye final moom final ba moom mat na roba ji ba sëkk mat na roba waaw mat na roba ji ba sëkk te li ngay bind ñaar yëpp xooloo ko déedéet xooloo ma ci benn ñaar yëpp xooloo ko waaw ñaar yëpp doo ci xool benn loolu ndax da nga koo waajal avant ngay ñëw wala daal noo def ba mën koo jekkoo noonu daal noo ko bàyyee xel noonu xanaa loolu di mbirum suñu borom rek waaw wax dëgg yàlla maanaam waagiluñ ko daal comme ni ko nit ñi defee ñaare bu ñëwee maanaam nga teg pression sa bopp daal waaw di nafaraka jàng ak di jéem a takk aaya yeeg yooyu li ma jubloo wax sax dëgg-dëgg mooy ci concours bi comme ni ko nit ñi yombalee comme ci wàllu bindin comme li sëñ Abdou Seck mi doon wax léegi mooy faw sax mokkal day wér nga mën a bind te doo xool ndax yow bi ngay ñëw waajoon nga xam ne suman bi ngay bind wala roba bi ngay bëgg a bind xamoo fu mu nekk ci alxuraan dañ la koy jox te xam nga ne it doo ko xool waaw léegi ni ko sëñ Abdou Seck mi wax nii noonu la demee maanaam benn amalo lañ lay jox rek loo ca fekk loolu ngay bind loo ca fekk rek loolu ngay bind loo ca fekk rek waaw ñaari baat lan la ci may ak maanu gu rëy a ngi ci waaw wax dëgg yàlla loo ca fekk rek moom ngay bind amalo daal boo ko tekkee ci misaal boo tàmbalee la tublawunna fi amwaalikum wa anfusikum roba ja nga yem ca roba ja ngay yem waaw ci misaal rek boobu nag roba lañ ko def waaye concours yi mu ji moom daanaka léegi moo gën a metti ndax dañuy xool fa alxuraan di gën a safe rek ñu coqi fa loolu de kéemaan la ci diggante yi xam ne du nga saf na sapp waaw moo tax xam naa concours yi mu ji moom mooy gën a saf ndax critères yi ñu la doon attee ndax xamoon nga maanaam règlement yi ñu lay attee ci sart yi ñu lay laaj ci mbind mi maanaam ci bindin wi ndax loolu xamoon nga ko avant ngay ñëw ci concours bi wala waaw yooyu nag moom règlement yi ndax bu njëkk ba dañoo joxe woon ay kayit yoo xam si seeni sart ca la nekkoon waaw kayit yooyu nag dimbali nañ ñu bari wax dëgg yàlla dimbali nañ ñun ñi ndax dañ ko doon liir di xool liñ bëgg ak liñ bañ ak yi ni aaye ak yi nangu daal kayit yooyu nag boo ko liiree ci ngay sukkandiku ci yu bëree bëri ci ngay mën a sukkandiku macha allah ba suñu borom defal la tawfeex waaw macha allah suñu Cheikh Anta yow de jàmbaar dëgg nga ndax jël nga 5e jógewaat fa ñëw dem demi-finale jógewaat fa ñëw dem finale demi-finale mosuma fa àgg moom man kay ñaari yoon laa mos a bokk waaw maanaam pour nga dem finale faaw nga jaar demi-finale loolu laa bëgg a wax mooy jaar nga demi-finale ci 40 personnes yi ñu dajale woon nga jàll ca bokk ci 20 yi dëgg la dem ci 20 yi jógewaat ca bokk ci 5 yi kon yow macha allah yàlla dogal na bind nga ñaari yoon kon ci année bi nga gañee bind nga bindaat te ñaari yoon yëpp ni nga ko waxee benn bi yaa ngi bind ci Ali Imran benn bi yaa ngi bind ci Lanaam wala Huma Sakan kon fi nga bind fenn yombut alxuraan moom fenn yombut waaye nag am na tanente nañ te yow fi nga bind nag fenn yomb ci macha allah bu ko defee kon danaa ñëwaat ci yow ci kanam tuuti bu ko defee ma ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Jaxate moom mi nga xam ne moom
bokk na ci concours bi ay yoon bu ko defee moom it ñett laaj yi ma koy laajandoo mooy sëñ Abdou Lahad Jaxate ban année la njëkk a bokk ci concours bi muy benn ñaareel ba mooy ci yan yoon lay jaar di dépp ak tamit ñetteel ba mooy ndax année yi mu bokk yëpp ñu ngi koy woo muy dem di bind ji ci demi-finale wala ndax yeggagul na ci final am déet daal loolu tamit ñoo ngi koy bëgg a xam daal. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waaw ko jërëjëf sëñ Abdul Xuddus jërëjëf sëñ Cheikh Anta ci tontu li leer na waaw man tamit de yaakaar naa man kon bañ ko tàmbalee ba ca man damaa jàppoon ne 2017 lañ ko tàmbalee ndax at mu njëkk moom bokkuma bokkoo kon bu fekkee 2018 la kon man 2019 laa tàmbali 2019 nga tàmbali 2018 man dama ko yéex yéeg kon ci laa njëkk a kon 2019 laa njëkk a dépôt 2019 nga njëkk a dépôt at ma njëkk moom bëgg kiiwuma ko dépôt déwuma demoo ca waaw ndax yéeg dama ko yéex yéeg dama koy yéeg fekk na tëj nañ dépôt yi léegi ñetti at yu njëkk yëpp moom sama kayit jàllut ginnaaw ñetti at yu njëkk yi ñetti at yu njëkk yi muy 2019 2020 21 waaw léegi nag xam nga ci 20 mooy corona bi mooy corona waaw 21 lañ ko kii waaw léegi nag ginnaaw bi rahmatullahi alayhi sëñ maam Cerno yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko moom bokkoon na ci ba jàlloon na ci final yaakaar naa waaw benn bis ñu ciy waxtaan waaw mu ne ma tenkoo boobu maa ngi doon déposé ci wala fekkee mën naa ko tudd waaw mën nga ko tudd waaw fi nga daan def xayra nga daan def ci kii bi C3S bi nekk xayra ñetti at yi laay déposé waaye du jàll ci moom moo du dem ndax yow maanaam amoon nga ci ak leer ne maanaam kayit bi moo du dem wala mbir lañ du tànn ginnaaw bi dama am loo xam kayit yoo xam dafa réer ndax dafa am ko fay liggéey koo xam ne dama ko xam ku ñëw Omar Sakho waaw xam nañ ko baax ndax jàngal naa ko waaw benn dama fay dem léegi maam yow bi noonu maam xaama xool la sa kayit waaw waaye kayit dañ ko xool même kayit sama kayit nekku ci da koo xool gisu ko xëy na dafa daal nekku ci daal foofu laa ko déposé woon ci kii waa ji Mbay waaw may fàtte tur bi waaw ginnaaw bi la ma sëñ maam Cerno na ma tenkaa yóbbu jumaa ci sëñ Abdou Seck waaw adama yàlla dogal ma njëkk a yóbbu sëñ Abdou Seck na la sama kayit door a jàll année bi nga ko njëkkee yóbbu ci moom année boobu woo nañ la waaw woo nañ ma te yow dépp nga ñetti année yoo xam ne woowuñu la bi ma jébbu sëñ Abdou Seck ci jumaa ji loolu de moom kilifa yaa ngi koy dégg danañ ci jëli matuwaay moo ma ko xelal waaw ndax dama koo jàmm na wax dëgg yàlla sama kii mun musuñu maa woo te it xamul luy sabab si bi ci toppaat ma def encore ma demaat ci Abdou Seck jàllaat encore même ñaareelu année bi it nga jaaraat ci moom jàllaat waaw bi ci daa toppaat yaakaar muy 22 bi xam bi 21 22 yaakaar naa 22 la waaw ma jóppee ci sëñ kii sëñ Amdi Diop Amdi Diop doo fekk sëñ kii dafa génn waaw ma dem sëñ Amdi Diop waaw ma dem jàll ba bu mujj bi maa ngi ko joxaat sëñ Abdou Seck waaw bu mujj bi man bokk naa déposé naa ñetti daal woo nañ ma waaw jàpp na ni ñetti at yoo xam daal bokk nga moom waaw yoo xam ne woo nañ la nga waaw léegi nag ba bi waajaat yàlla nañ ci bokk barke Sëñ Tuubaa waaw loolu daal tabaarkalla ci waaw dem naa ci final demagoon nga ci benn final muy 22 bi xam nga 23 bi xam nga bi jàll amuloon at mi jàll année bi amul waaw bëgg a jiit ma 2022 la dem naa ci final dem nga ci final 2023 la amoon non 2023 2022 la waaw 22 la amutoon bi jàll dem final la demi final laa waaw ba ko jiitu laa demoon final ba ko jiitu nga demoon final bii weesu nii demoo final déedéet demoo final ma demi final dem naa ba demi final waaw waaye demoo final ba ko jiitu laa dem final kon yow da ngaa bokk yam demi final waaw bokkaat dem final waaw bokkaat yamaat demi final waaw lu waral loolu waaw bu mujj bi moom man sama bopp xamoon naa ne duma jàll xam nga li la daaneel xam naa ko li tax tey yàllaa ma ko woon waaw li ma ko wanee mooy boobu maa ngi doon bind wa qaala firawna yaa haamaan ubni lii sarhan la'allii attali'u jiitu na sax foofu wa qaala firawna daruni aqtul Muusaa mooy mujjug fa man azlam waaw ci boo weesoo wala xad saa Muusaa bi aayatinaa salaam bi ilaa fir'awna mala'ihi fa qaala saahirun kaddaab falammaa jaa'ahul haqqu minnaa qaalu côté yooyu waaw foofu laa bind waaw bi ma agsee ci waxaala si aamana yaa qawmi ma jël waxaala si aamana yaa qawmi jël waxaala firawna yaa haamaan ñaari waxaala yi nga jël benn ba nga xam ne jël yow kay li nga jël xaw naa ci ajjuma ja ci samedi ja xale bi ma njëkk teel loolu doon tari nga xam ne maanaam yow bind nga yàqu naa lii de bind ma ko nga xam ne yow bind nga waaw ba jàng ko xam nga concours bi dañ la may ñetti waxtu waaw ndax dañ ko àggal yoo xam ne bind nga ba topp ko jàng ko yëpp taxul nga seetlu ko te saytu woo ko ba ma demee ma ci alxames jooju te loolu sax alxames la am de alxames la ajuma ba ba gaaw waaw ki ma njëkk tëyal laa xale bi ma njëkk tëyal loolu la doon tari ci nga fàttali ko ne yow am nga loo jëloon ay bi de bind ma ko
bind nga ci laa jokk sëñ sëgru si la ne ko yàqu naa mu ne loo xew ma ko dama dem boobu mooy bi nga yemee demi-finale boobu laa yem demi-finale ma ne ko loo xew ma ne ko aaya bii de bind ma ko loolu leer ma nañ moom illa yaakaar naa bi ma ci sëñ Mbàkke Sow nga xam ne foofu moom effectivement ma ci waxtaan mu ne nga xam ne waaw yow de yaa bind loolu gis naa nga xam ne kon foofu fi sens rek daal di ngay xam yow li la kale xam ne moom jàll léegi année yi ko jiitu yi nga yem demi-finale ak bi nga demee finale it ndax bàyyi nga xel comme ni nga bàyyee xel bii nii yi nga jiitu nag moom wax dëgg yàlla xamoo ko waaye bi ma demee final laa am yu ma seetlu yoo xam ne dama ne xam naa ne bu mutul lu mel nii moo ma daan daane ndax bari na ci loo xam ne ñun Sénégal comme ni nga koy waxee sànq waaw bind macha dina rafet waaye sa mënutewul ñàkk sàmmante ak dapt waaw maanaam ros mi ak dapt bi xëy na ros bi sax mën naa jaare waaye dapt bi maanaam xeeti masque yi ak xam fi si war a mi ne tege léeg-léeg xeeti xëccaan yi loolu man gis naa ne daw ma ko defee comme noonu nekkoon lu mel ne boo doon bind minhum ulaa'ika ak sax bari na ci maanaam lu war a jokkaloo ñu dog ko lu war a dog ñu jokkale ko waaw loolu moom sama problème loolu ma ko jekk dañ ma ko entré ma muy bind léegi nag tàmbali ab baat fee kii ko fee am yooyu moom dañ ma ko entré du sama problème waaye li nga xam ne moom daanaka suñu kaamil yii ñu miin sax moom la ñuy def suñu kaamil yii ñu miin suñu réew mii moom la ñuy bindee xam na lañu daan bindee te loolu nag xëy na mën naa bañ a nekk problème ci budul concours bi wala xamoo ko yu deme noonu waaye jàpp ginnaaw bi ma demee final bañ gën a leeralaat nit ñi suñu Moustapha Diop jël kàddu gi leeralaat nit ñi laa ne kon xam naa yu mel noonu moo ma daan kale moo ma daan kale nga xam ne moom yow moom am nga daal di ngay am tawféex bu baax di xam li lay téye kon loolu yow moom da nga bokk ci ñu mën a dëggal ne concours bi moom laj na yi fu leer la ñuy teg mbind yi toppin wi ci leer lañ koy teg loolu kay yëpp sëñ moom mën naa ci wax lu leer ndax bi jàll nii waaw man xam naa ne bu dee yàq yëpp ba ci sëñ Mbàkke Sow sax leer amu ci ak yooyu xeet yëpp mu dima naa fexe naa ba respecté ko waaye jëlli bu mooy sama jëlli bàyyi sa problème jëlli te jëlli wax daa xaw a garaaw ndax concours bi règlement yi ñuy attee xam nga daa mel ni bu ma juumul sëñ Abdou am na yoo ma ci mas a dégg muy am na ci boo xam ne ci comité yi topp mbind yi rek la yem ci lañ na yi topp am ci bu yoo xam ne candidat bi mën na koo xam mooy ci yiñ koy atte defe naa suñ Moustapha sax daana taxaw yenn saa yi di ko faral di leeral ñëpp di gis ndax règlement yooyu amoon nga ko ndax xam nga ko bu baax waaw bu njëkk ba may door a kii amoon naa ko waaye nag dama ko amoon par PDF nii mbind mi des xawoon naa desee leer ci man taxut daal ma itteeloon ko mu itteel ma dëgg ndax lañ cee laaj moom dalaa wóor ne mën nga ko waaw xam nga rek boo taamee leen li jàpp na loolu surtout nga yàgg ci bind lu ma 98 nga xam ne sa gars yi bind nag daa nuru la yomb te jafe lool maanaam concours bi amul concours bu mu melal bu mu yamal amul concours yëpp bee ci gën a jafe maanaam nit mën naa rafet loxo itam ni ko sëñ bi waxee daanaka bu njëkk yaa gën a yomb ndax itam mbir mi ànd naag maante koo xam ne ndax léeg-léeg nga dem ba foo xam ne yaakaar ndax kenn ci kii maa ngi ci doon waxtaanam ci mu ne duñ àggee foo xam ne ci misaal suñu si Anta Gaawaan mii respecté na sart yëpp man ñu respecté na sart amul lenn luñ ko mën a kalee mu ne amul lenn luñ mën a kalee waaw te ñett doo nga war a jàll ñett doo nga war a jàll léegi ci misaal te kii bu jàllee dina man ñeent kee bu jàllee dina man juróom te ñoom ñëpp matal nañ sart yi faaw ñu def leen ñu andiwaat beneen yow sëñ bi ñaar yi ban moo la ci dàqal waaw xam loolu mënu cee ñàkk léeg-léeg il faut sax ñu andiwaat beneen atte sax wala ñu indi beneen atte boo xam ne beneen atte waaw xool ci kan moo gën a respecté yéen ñaar waaw ci norme yi ñuy bindee ci wàllu rasmu yenn saa yi sax ñu àtte ci loolu maanaam ñu xool yéen ñaar ku ci gën a respecté mbindinu mbindin wi ñu dëppoo wi gën a wér sëñ kii dafa am laaj boo xam ne kenn daa am ko ma ko mos a laaj ko xam sama naataango la ñu ma bokk débat bi ma gisee kayit mi couleur ko ma ne ko man bu ma doon yor naa couleur boobu bi ñu dépôt la ma ne ko du sart gaa waaye dina la may chance man damaa jàpp ne fi ne ñaari nit surtout boo demee ba yàlla demi final ñaari nit buñ toogee di bind man defuma waqaf ci misaal te kii def ko doon sama lépp baax kii mën na maa raw boo leen tolloowee loolu rek dala ci rawe wala man def naa couleur kii defu ko te ñi ñaa ñëpp matal sart yi moom mi ko def mën na maa am lu ma jiitoo kon def gi yaakaar naa mooy li gën waaw moo tax ni ñu la laajee rek andi lépp noonu nga ko defee kon yow yi ngay dépôt yëpp da nga koy couleur ba ci bi nga dépôt année bi macha allah jërë waaw dina ñëw incha allah macha allah ba ca cëppaa ndaw la rek doo xam la ca biir macha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate ci tontu yi am solo yooyu su ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewul di ñu seetaan ñu bàyyi xel ne ba tey dépôt yi concours yi dépôt yi ku bëgg a bokk ci concours bi mi ngi wéy ba tey ndax dépôt yi mi ngi tàmbali woon
le 16 novembre le 16 septembre war a jeex le 16 octobre bii ñu jëm muy talaata bii di ñëw kon képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci concours bi rek jamono bi mën ngaa daal di bind saw xët yóbbu ko ci bitigu C3S yi la gën a jege nga Abdou Seck mi wala nga jox ko ku mel ni Abdou Khoudous Sil wala nga yóbbu ko daaree Serigne Amdi Diop képp koo jokkool ci biir sëñ daaree rek xamal ko ne ko damaa bëgg a bokk ci concours bi moom concours bi léegi umpeetut dana la wax fa ngay jaar wala dana la wax wóol diw kon bu kenn tayee xam ne mbind mi ngi wëy ba tey waaye nag talaata bii di ñëw la war a jeex muy le 16 su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax ci jamono bii ñuy wax ak yéen di àjjuma incha allah su ko defee li may ñëwaat mooy damay ñëwaat sëñ Abdou Seck mii moom mi nga xam ne moom ci comité scientifique bi la bokk sëñ Abdou daa mel ni ñu koy waxee daaw gis naa bi ñuy wax ñaata membre ñoo def seen dépôt yeggoon na ci 700 nangam maanaam juróom-ñaar téeméeri nit yu teg xam nga juróom-ñaar téeméeri nit ak yu teg moom loolu mbooloo la kon ñiy wax naan sama dépôt yegsiwul dañoo gisut retour bi leen di wan ne mënuñoo bokk waaye seen dépôt yegsi na ndax loolu day bari ñu koy jàmbat waaye suñ ne 700 nangam personnes am nañ ko ren kon yow mi dëkk Touba moom war ngaa am xel mu dal ne sama dépôt yegg na waaye la tax woowuñu ma mooy xëy na critères yi ñuy tànnee dama koo matalewut su ko defee kon sëñ Abdou loolu tamit bëgg nañ nga indi ñu ci ak leeral bu ko defee ñi nga xam ne dañuy faral di jeexi jaax ci yu mel noonu mu gën a leer ci seen bopp. jërëjëf sëñ Abdou Khoudous dégg naa li nga wax ñu laaj boobu ngay laaj. ni ko sëñ Abdoul Ahad Jaxate mi waxee sànq rek. gis naa ne ak maanute ak transparent am na ci liggéey bi. ndax liggéey bi. ñetti commission ñooy topp. ñetti commission bu ne. ñetti groupe la ñuy doon. commission bi. yi topp ñetti groupe la ñuy doon. groupe bu ne dana xool kayitu ñi tànn ñëpp. ñi tànn ñëpp 40 personnes yëpp. 40 personnes yi ñu tànn groupe bu ne dana xool kayit. saw kayit dana jaar ci. dana jaar ci ñetti laj na yëpp kenn ku nekk dana ko téye. waaw boo gisee nii mu demee nag. nga xam ne ñu daan am ay 700. léegi li ñu am dootu mat 700. ñu bari dañoo xam li xew. ndax am na ci loolu suñ dee tànn. dañuy jàll lépp. dañuy jàll kayit yëpp. kayit yëpp la ñuy génne teg daaji enveloppe bi yëpp. kayit wu xam ne bindu ko ci enveloppe bi la ko bindoon ñu bindu ko kayit bi. maanaam sa numéro bu dee ci enveloppe ba nga ko bindoon. ñu bindu ko ci suufu kayit bi. ci suufu kayit bi bu ñu ko bindee ci kayit bi teg yëpp. am na ci loolu yoo xam ne moom kenn koo xool xam ne ñii bokkut ak li ñuy laaj. bokkut ak yi ñuy laaj mënuñoo jàll. waaw léegi léegi nag ñooñee bu ñu demee ba xam seen bopp. xam nañ ne duñ dem. waaw kon néew ñiy dépôt. man jaaxaluma. waaw damay xam ne léegi dañu xam liggéey bi dëgg-dëgg. li ñu joo ci liggéey bii nag. dafa doon lu am solo. muy ay xam-xam moo ko composé. muy rasmu ak dapt. rasmu xëy na amoon na fi. waaye dapt boobu nga wax dafa jëloon. maanaam ci wolof rasmu mooy. rasmu mooy bind boo ko wolofalee. rasmu lu Usmaani. rasmu Usmaani mooy bind ni ko ni ñu bindee alxuraan. rasmu mooy ni ñuy bindee alxuraan. alxuraan dafa bokkut ak. arab xattu imla yi. maanaam arab. arab moom boo doon bind mimma. miim ak miim rek ngay def. waaw. waaye doo def miim goo xam ne da ngay dog noonu ga. mimma déedéet mimma rek. day taxaloo rek. te xam ne tey masalan boo doon bind arab. bind sab lettre wala dara ni nga xam ne nu mu la neexee rek ngay bindee. bokkul ak booy bind alxuraan. alxuraan dafa am lu mu la sànneel noonu. alxuraan dafa am bindum boppam. ñu dox rasmul usmaan yi. bu ko defee boo xoolee ci mbindin wi rek. boo demee ci yenn téere yi. dañ lay bindal ne wa fassalu fiima. bi ihda ashara. maanaam baatu fiima. fukki yoon ak juróom-benn yoo xam ne dañ koy day teqale. fukki yoon ak benn. yoo xam ne yëpp dañuy tàqali ko. waaw day tàqali ko. nga xam ne dafa tàmbalee ne saaniyan fil baqara. waaw nga xam ne bi nekk li ñu boo dee ñuy boole da ngay dégg ñu naan du taxaw ba caat ma. fii maa faal la. bu mujj ba du taxaw ba caat ma. nga xam ne fii maa bi njëkk ji moom day laale. fii maa jël ci topp du laale. moom la mag ñi daa wax fii maa laale fii maa bañ laale. fii maa bañ laale. lu mel noonu kon rasmu moo la koy jàngal. nga dem ci dabtu waaw dabtu mooy dëgg-dëgg ci wolof bi. mooy masque yi. ni ñuy maasee alxuraan. waaw
ñun nag dañ ci am téere boo xam ne mat nu soy lañ koy wax xarraas moo ko def bu dee daft bu dee rasmu bi def nañ ci li ñuy wax mawridu zaman mawridu zaman moom it ñu ngi koy jàngale léegi lépp rek waa yaatal mbindum alxuraan ñu ngi def ay effort ngir xale yi jàngkat yi bokk jàngkat yi alxuraan yi dooñuy gone kenn léegi dootuñu gone kenn waaw loolu de wér na ku baax daana wax ne ndaw lu moo ko la alxuraan ku xam si kam dema ko dema ko waaye kon ñoom duñu gone kenn léegi mag ñooñu kon si seenu mbind dañoo bëgg mu ànd ak xam-xam alxawlu fi ahkaami wadhil xarak nga xam da lay jàngal ne ak masque am na fu ñu ko war a teg am na fu ñu ko war a teg waaw li muy wax mooy nga xam ne matul say muy dopp boobu ngay wax muy masque dafa am fu masque war a nekk fu masque war a tege wa in taqif bi alifin wa in taqif maanaam bu fekkee da ngay taxaw ci alif waaw ci alif ca kaw alif ga fa la masque bay tege comme lu mel ni aziman bu fekkee ne baatu lu mel ni muftaran musaffan hudan kooku ca yàgg nga koy teg kon nag dafa am barab bu ñu ko war a teg barab bu mu war a teg nekkul fu la neex maas fu la neex maas te bu njëkk suñ kaam yi ñuy am yëpp dañ daan maas fu leen neex ci bëree bëri waaye nag fi asahil kutub la ba neen la gën a wér ci téere yi nii la ñuy bind kon nag nga xam ne bind moom la gën a wér moom la ñuy wut nga xam ne bind moom léegi nekkul loo xam ne moom nit ki nu ko neex binde wala nu ko neex maase te loola it daa bokk ci yitt yi nga xam ne moo tax a jóg concours bi mooy nit ñi xam naka la ñuy bindee alxuraan ak naka la ñuy maasee alxuraan kon tamit lool lu ci am solo la bu ko defee it nga dolliwaat ci tamit leeral yittey concours bi maanaam tax a jóg gi ngir nit ñi xam ne maanaam li tax ñu naan jonganteb yaatal mbindu alxuraan mooy bëgg nit ñëpp delluwaat ci di bind alxuraan mbind mu wér dëgg la teyit ñu teg ko ci xam-xam maanaam bind mi di tege ci xam-xam su ko defee loolu it nga jukkil ñu ci lu am solo dana ci baax lool mi ngi am avancement nag mi ngi amul yokkute mi ngi amul yokkute liñ bëggoon xam nga am 100% moom jafe na waaye ñu ngi koy am nag ñu ngi am bu baax a baax macha allah ndax daara yi léegi ñu ngi jàng rasm ñu ngi jàng dapt daara yi ñu ngi koy jàng waaw suñ séminaire yi ñu doon def dawraat yi waaw fi mu ne bi ma xoolee groupe bi 330 nangam ñu ngi ci dawra bi ñu defoon tabaski bi passé waaw xam ne kon ñëpp am nañ yéene bëgg di ci bokk kon dafa mel ni suñu liggéey bi mi ngi am avancement waaw mi ngi am avancement boobu nag li ñu koy li ñu ciy dolleeti mooy lu mel ni ñu ngi bind benn rumul axir muy fanaba dina ba naasi waaw sëñ Cheikh Anta mi di ko bind bëgg nañ buñ paree tasaare ko ci daara yi waaw bu ko defee ñu xam bind ñu dëgg-dëgg te daa mel ni lu mel noonu it defoon nañ ko defaat ko waaw defoon nañ ko ci ay ajisa yi gisu amal gisu tabaraka defoon nañ ñaari si waaw nañ ñaari gis ñu ngi koy doon tasaare daara yaa ngi ko soxla lool suñ concours bi dafa yëmut ci gox bii rek daa mel ni sax ñu ngi may techniciens yi ñu ngi may signalé ne fii ñuy wax ak yéen nii am na ñoo xam ne sax ñi ngi ñëw ngir déposé fi mu ne nii ngir fekk la fii ngir mën a andi dépp bu ko defee loolu tamit preuve la ci ne maanaam nit ki lu leer ci boppam rek dana ca mën a daal di dugg sóobu ca 100% waaye nag lu leer ci boppam it dana xam boppam ba xam mën na caa bokk wala mënu caa bokk bu ko defee kon sëñ technicien bu ko defee ñooñu di andi seen dépôt ñoom it mën nañoo ñëw bu ko defee ñëw mën nañoo ñëw dépôt fii bu ko defee nit ñi tamit xamee ci ne seen dépôt yi mi ngi yegg si su ko defee te dépôt it mi ngi wéy di am dépôt yi concours bi mi ngi wéy di am ba tey bu ko defee kon sëñ daara bisimilah man ngeen a ñëw dépôt fii bu ko defee ñu xam ne wax dëgg yàlla lii ci liggéey bi la bokk waaleykum salaam wa rahmatullah waaw soxna si yow noo tudd soxna Njéeme Sàmm soxna Njéeme Sàmm bind nga sa numéro ci kayit bi ci suuf bind nga sa numéro macha allah yow foo bàyyi ko nii asalem nga bàyyi ko ngir bëgg a bokk ci concours bi macha allah jërëjëf loolu am na solo. jërëjëf soxna Ndiémé waaw soxna Ndiémé. bisimilah mën naa ñëw. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Xaadim Diop. bind nga ci tur bi ak numéro bi. bindaguñ ko ci. bind ko fii tur bi. Sëriñ Moodu Kare. numéro bi. waaw.
gën koo leeral bu soobee yàlla. jërëjëf sëñ Xaadim kon lii dafay màndargaal ne. dépôt yi mi ngi wéy ba léegi. kon képp koo xam ne bëgg ngaa dépôt rek mën ngaa daal di wéyal sa dépôt balaa ñu yegg ci la sees. waaye sëñ Abdou it lii day gën a firndeel li ma doon wax léegi ne ñii wax ne man yàgg na maa dépôt comme dama koy dégg lu bare ñu koy jàmbat naan man chaque année dinaa dépôt waaye sama dépôt dadul yegg si fekk retour bi lañ dul jot mais li ñuy dépôt mi ngi yegg si ci comité bi waaye nag buñ taayee ndax li tax mooy yow saa boo dépôt fekk sëñ Abdou Lahad Jaxate wala sëñ Cheikh Anta mii moo la jiitu woon te critères ya ñuy laaj moo ko matale mu daal lay gagné bu déwénee boo ñëwee man naam nga nekk ca léegi 5e place nga nekkoon moom 5e place nga nekkoon année ba ca toppaat ba mu ñëwee lu mu nekk première place léegi su bàyyi woon ne man kat jàlluma daal ca yem sëñ Abdou Lahad Jaxate mi moom it année bu jot mu bokk tey jii bu yokkatoon est-ce que dana mën a yegg fii mu yegg kon yokkat gi li ci dolli ko du ko jar waaw li ci dolli ko mooy place bi ginnaaw ki xas gagné ñoom ñett ñi gagné waaw ñoom dootuñu bokk léegi yow bu fekkee doon nga 5e boo ñëwaatee man ngaa bokk ci 3 yi macha allah 3 lauréats yi waaw li ba tey it suñ mbind mi ginnaaw bu xam-xam boobu jàllee dafa am suñ critère yoo xam ne ñun ñoo bëgg mbind mel ni maanaam ñun suñ mbind tanaasu mbind mi du gëll góose loolu tanaasu adamu tanaasu maanaam bu ñu xoolee ni dafa coordonné wul mbind mi dafa coordonné wul xam nga mbind mi mën naa ñàkk coordonné nga xam ne boo téyee kii bi rek nga xam ne lii day wàcc di yéeg waaw bu ko defee loolu dañ koy ab daan la maanaam ci dara jaar yi ak mbind mu gëmmu mbind mu gëmmu intimace muy mbind mi nga xam ne araf yi dafa gëmmu kooku ci kii temps bi lorof maanaam nga jalgati araf yi bu ma tey juróomi yoon ci passe bi ba tey loolu ak sànni yi di laalante di dugalanteeg yeneen baat yi loolu dañ koy bañ nga xam ne sànni bee tax masque bi tegul fi mu war a tege yooyu yëpp ñun dañ koy daw waqafu madd boo ko tegee foofu teg yooyu yëpp dañ koy sàmmanteeg nit ñi ba pare nga saafatal xat mbind mi set dañ koy tàmm loolu suñu kii bopp la yoo xam ne suñuy istilahaat yoo xam ne ñun ñoo ko bëgg ci mbind nga xam ne ku yóbbul xat daa am ndax ñun dañoo tànn ñeenti majaal maanaam première bi si la mokkal nag mooy doo dolli baat boo dolli baat mokkalo waaw boo wàññee baat isxaatu xarfin aw siyaadati bu fekkee da ngaa dolli baat wala nga wàññi baat mokkal des na ba tey bu fekkee da ngaa maas baat ci bu wërta maas loolu ci mokkalaat bi taxyiru kalima maanaam baat bi da nga ko soppi ba tey fa qaale nga wane waqaale loolu it ba tey taxyiru kalima la kooku mokkal des na bu ko defee mokkal kooku dañ ko wutal 25 points ñu jël ci rasmu usmaan yi muy yi war a taqaloo nga di ko taqale jokk lu war a jokk ak dog lu war a jokk boo ci def rek boo def safaan ba rek boo def loo wërtu def rek boobaa loolu ay point la yoo xam ne dañ la koy daan bu fekkee ne it ñëw nga ci réel loo wërtu réy su mun boo ci nekkee wala hizb wala nisif loolu da nga ko war a mandargaal boo ko mandargaal loolu ab daan la yooyu yëpp yu sosaan la yoo xam ne suñ mbind daf koo am yoo xam ne rasmul usmaan yi bu ñu xoolee mbind mi xool rasmul usmaan yi xool bu ñu xoolee mokkal gi xool mbind ni ñu war a bindee bu boobu xuyóobul xat si da ko ñëw léegi sëñ Abdou nag doguma la waaye mbind ndax noonu ñuy àttee ci wàllu rasmu ndax loolu dafay ñeel ki nga xam ne dafa bokk ci concours bi ci robo yi ñu koy bindloo wala ci sumun yi wala loolu ci jamono bi nga gañee ñu di la bindloo ab téere ci lañ lay tënk ci loolu fi nekk nii ki buñ la même ci kii bi dañ ko xool même ci dëpp yi ngay bind nii waaw loolu dañ koy sàmmante dañ ko ciy xool dañ koy sàmmante bu këy du taqee kenn ki taqalewut day jàll day jàll waaw comme li nga waxoon léegi xama sa lu mel ni xamus saat yi ak ansaraat yi am na ñu koy def waaye bu fekkee ne yàgg kii da ngeen a def taadul ngeen yemoo expo ci yooyu lañ leen àtte ci kooka day jàll comme ni ñu waxoon léegi rek boo couleur kii couleur ñu xool ne yéen seen mbind yëpp ci waw yéen a ko yemle ci rafet yéen a ko yemle waaye moom am na lu la rawee mooy dafa def li nga xam ne moom la yoon santaane daa mel ni nag daa mel ni nag nit ñi bàyyiwuñ xel waaye ñi ne ci laj na yi di topp di saytu mbind yi daa mel ni ñoo gën a sonn sax candidat yi xamoo ci dara sëñ Abdou daa mel ni ñoo gën a sonn sax candidat yi ci naka ci niñ leen di attee wallaahi daa mel ni ñoo leen gën a sonn sax ndax ak maanu ngay wut ndax yëf yi fi nekk nii maanaam ñun ñu yore kii kenn koo xam ne daaraam candidat dafay jóge du bokk waaw te sax daa mel ni am na nu ñu koy doxalee sax commission bi la maanaam donga boo xam ne daa bokk ci candidat yi tey doo bokk ci commission te sax daa mel ni ci gën a matalee ak maanu sax daa mel ni buñ bindee ba noppi ba mbind mi dem ci secrétariat bi
ba jóge ci secrétariat ba ñëwaat ci lañ ne yi nga xam ne commission yi nga xam ne ñoo ko war a topp day mel ni mbind moo tiim xëy na yàlla dogal nga xàmmee loxo waaye mënoo fexe ba xam ki bind mbind bi déedéet daa mel ni mbind mënoo xam ban loxo moo ko bind mënoo ko xam mukk lu dul ka nekk ci secrétariat ba te ka nekk ci secrétariat ba du topp bokkul ci ñuy topp moom mooy am numéro yi mooy am code yi mooy am tur yi kon ñiy topp moom kon ñoom set nañ ci li ñuy yaakaar ne jàpp ne dañuy am ñu ñuy baare wala dañuy am ñu ñuy jàll loolu moo amul foofu parce que ñoom xamuñu mbind xamuñu ki ko bind te it bari na loo xam ne nit ñaa ngi koy jàmbat naanam dafa mel ni commission bi benn côté lañ fii rek déedéet fi ne commission bi boo demee sëñ Sam Mbàkke ngi ci waaw macha allah Gédé la jàngee sëñ Abdourahmane sëñ Mbàkke Abdourahmane a ngi ci ndaaw jàngiwut ko sooy ba alxuraan waaw bu dee da ngay lim ñu baree bari ñoo xam ne sëñ Mbàkke Soro nga ngi ci jàngiwut kër sëñ sooy ba alxuraan waaye da ngay dégg ñu ne menum kër sëñ sooy bi lañ tàmm déedéet tàmmuñ benn mbind maanaam dafa mooy yi ma waxoon léegi rek waaw dañu am xefs muy mokkal am rasmu usmaan yi di ñu joxe ay points muy 25 joxe ci bay 25 muy 50 ñu joxe ci yóbbul xat mbind ay bi mbind buñ ko wutee muy 40 dafay fekk 51 muy 90 ñu am jamaalul xat mbind mu rafet loolu ab commission koy seetaan après macha allah buñ demee ba nga xam ne juróom-ñeenti points yi mat na ñu xuut fukk yooyu ñu koy mottali nga xam ne ñii dañuy xool sëñ mbind mi may naa ko naa ngi mi point kon sëñ Abdou yow doguma la da ngay wax am na solo lool waaye daa mel ni waxtu wi daf ñoo xoj lool ba nga xam ne li ñu cëralewoon ci waxtu mi ngi wàññi ko bu baax daa mel li ci des bareetul te timis gaa ngi bëgg a jot dafa mel ni su ko defee damay ñëw ci sëñ Cheikh Anta moom it mu leeral ñu naka la gisee concours bi ak année yim ci bokk yëpp ak niñ koy àttee ci yi nga xam ne année bu njëkk bi nga xam ne 5e la jël 2e année bi moom mu ñëw moom jël première moom dafa am xaas waaye nag wax na lu am solo mooy daa mel ni année bu ñu gën a dem concours bi day gën a tar te loola it loolu la jamono nangu nag boo demee ci yoon ak àtte yi ñuy àtte ci wàllu yoon ak lépp année bu jot dañuy yeesalaat luwaay yi benn ñuy taral daan yi wala ñuy xool daan yi nga xam ne amul njariñ ñu koy dindi yi nga xam ne am na njariñ te tarutoon ñu taral ko concours tamit noonu lay demee ñi ci bokk at mu jot seeni xam-xam day gën a dolliku seeni gis-gis di gën a dolliku ñii bokk ci concours bi seeni mën a bind di gën a dolliku seeni àtte it di gën a tar te loolu la jamono nangu ci lépp nag kon sëñ Cheikh Anta yow it ñu jox la nga leeral ñu yow naka nga gisee concours bi tayit yow gis nañ nga bind benn jusson amma boo xam ne mi ngi tasaaroo bu baax defe naa nee nañ ma topp nañ ko lu mat at yor ko ngir di ko toppaat di ko indiwaat di ko toppaat di ko indiwaat ba door koo mën a ñemee génn te biñ ko génnee sax am na luñ bàyyi ba tax yaakaar naa jamono bi am na looy bindaat yaakaar naa loolu tamit di nga mën a leeral candidat yi bëgg a bokk ci wàllu bind ak ci wàllu doxalin ak ci wàllu concours bi ndax yow moom jaar nga ci ba jàll ba xam nga ci lu baree bari. concours bi daal ni ma ko gisee wax dëgg yàlla am na njariñ lool te am solo. macha allah foo takk am njariñ ji ak am solo gi rek maanaam passé na foofu. am na solo lool daal lool. ndax ki nga xam si ni yàlla dogaloon na maanaam mën naa bind. dina ci gën a jële xam-xam bu wóor bu fekkee koo xam si ni maanaam mën naa bind ci xamul atti mbind tamit dana ci gën a xam atti mbind bu baax a baax ki mënta bind tamit dana ci jàng bind dana ci jàng tamit xam atti mbind comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek maanaam comme que dañ doon bind di làmbatu waaye léegi nag comme que am nañ sukkandiku waaye yu wér yoo xam si ni mooy yoon wi nga xam si ni jàpp na ni mooy yoonu mooy yoon wi nga xam bu ñu ci jaaree lu bëree bëri li ñu naqaroon ci mbind dana saafarawu loolu ñu ngi leen ci sant bu baax yéen waa Cheikh ndax wax dëgg yàlla yéen a ngi dundalaat mbind bu baax a baax a baax macha allah yéen a ngi koy dundal bu baax ci fànn yëpp nag ndax fi ni nii mbindum concours bi yéen a ko xamul rek waaye nit ñi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax macha allah ndax dañ seen yitte yëpp waaw koo gis ñaare man sama wàllu bopp sax ñi ma ci laaj xalaat ak ñi may yónnee ay mbind di ma ko toppaloo ngir bëgg a dem ci concours ba dafa bari trop yenn saa yi kenn nag yónnee la mbindam ñu topp ba tey jii rek am na ci koo xam si ni ñu may jox am mbindam naa ma xoolal kon xanaa kon dolli ko nga ci bu baax ci wàllu rasmu baax a baax surtout téere bi ñu mujj bind muy gisu yaasin bi nga xam si ni wax dëgg yàlla xame naa ci lu bare loo xam si ni te yàgg ngaa bind te bàyyi woo ko woon xel maanaam bàyyi ma ko woon xel te ba may jël concours bi tamit muy 2019 bindee ma woon noonu waaw bindee ma woon noonu kon gi laa xam ne concours bi lu mu gën a jëm ci kanam di gën a métti di gën a tar waaw kon nag xeeti yi nga xam si ni moo lañu wax ne maanaam
mooy rasmul Usmaan yi loolu moom faw nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax képp ku bëgg a gañe concours bi faw da nga ci jàpp waaw nga xam ne ni ñuy jàngee wàllum tajwid di ci def tatbiix noonu la ñu war a góorgóorlu lu baax ci wàllu rasmu ngir xam naka la ñuy bindee ak naka la ñuy maase kay ñi ngi tajwid bi ni mu bari nii léegi daara ju dugg léegi mi ngi tajwid léegi nag noonu lañu ko war a jàngalewaate sëñ daara yi noonu lañu ko war a jàngalewaate ñoom sax ñu ko war a jàng ci boppam waaw ñoom sëñ daara yi waaw ndax bind moom dafa am ay téere boppam ay xam-xami boppam spécial yoo xam ne day jàngale naka la ñuy bindee ak naka la ñuy maase loolu nag boo ci jógee yow suñu daara bi dafa ñëw jàngal ko say doom la képp koo xam suñu soxla na ko tamit nga di ko labiré ndax nit moom lu mu mën war na jàmmal ne labiré mbokk jul tam ba la nga mën mu man ko waaw loolu lépp daal xam naa ne am na solo lool te yaakaar naa ba la ngeen xam am solo gi sax ca kanam lay doon ca kanam lay doon yàlla dogalee ji su yoosin bi génn yàlla na ko yàlla def ba mu tasaaroo ci jàmm jàpp naa ne lool lu bëree bëri lu naqare woon ci mbind mën naa am dana saafara wu yaakaar naa loolu waaw waaw loolu moom lu wér la maanaam mbind mi ngi yaatu bu baax a baax mi ngi yaatu ci fànn yëpp man nag koñ gox bi ma dëkk laa xam mooy Madiyana gi ma nekk ak ñaari ñi ma ciy laaj xalaat ak ñi ma ciy laaj ci dama ne ak di fexe ñuy bokk ci concours bi ak ñi fexe ni ñuy jàll ak ñi fexe ñi nga xamante ni moom lañ ko bëggee ñi fas yéene ko amee noonu li may jeexale si si ànd yow ndax amagum nga doomu di bokk wala ndax waajagul nga ko waaw maa ngi ñaan yàlla am doom ci bopp yaa ngi waaj yaa ngi waaw kon macha allah ok jërëjëf kon ma ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Jaxate moom abal ma micro bi kon ma ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Jaxate moom mi nga xam ne yàlla dogal na moom bokk na ci concours bi daanaka lu mat juróomi yoon moom maanute gi ñuy wax dëgg-dëgg sax ci moom la gën a feeñee ndax moom nee na bind na année dem yam demi-finale bind année dem final bindaat beneen année yamaat demi-finale kon loolu moom yow Sëñ Abdou Lahad Jaxate di nga mën a gën a ñaax candidat yi nga xam ne bëgg nañoo bind ci concours bi ñu gën a mën a ñu gën a mën a bañ a tàyyel waaye tamit di nga ci mën a dolliwaate mën a leeral nit ñi ci àtte yi ñuy àttee ci wàllu bind comme li Sëñ Abdou doon wax léegi ne bind du da ngay bind ab leetar wala da ngay bind nii rek toog sa ruq di bind nu la neexee su fekkee da ngaa dem bay bokk ci concours boobu bàyyiwuñ rek ne dañuy tànn rafetaayu mbind sa mbind mën naa rafet lool te du tegu ci rasmu kon loolu tamit bokk na ci li concours bi bàyyi xel bu ko defee Sëñ Abdou Lahad Jaxate yow itam nga indi ci sa kii incha allah. waaw jërëjëf di jaajëfal Sëñ Abdou Seck ci leeral yooyu ak Sëñ Cheikh Anta di la jaajëfal ci kii bi noonu ko Sëñ Cheikh Anta waxee léegi man daanaka ba ci ren rek laaj mujj soññ sama dongo waaye daa ragal ko bind na ñaari kaamil sab dongo yow sama dongo boobu rek soññ naa ko daaw laa ko njëkk soññ waaw waaye ba léegi moo ko waxee ngir bëgg mu bokk ci concours bi critères yi moom waaw mu ne li daa jafe ma ne ko nag da nga fexe bu diwul moom mu la ko soññaa donte man yàlla dogal na jëllugu ma fii nag li ma ko bëgg xëy na ak guma foofu te li ma ko kii damay jàpp ne maanaam loo xam ne lu ma téeméer ak nangam dinañ fa nekk wala ñeen fukk te ñett lañ ci soxla faaw ñett ñooy mooy jàll ñooy jàll waaw te da ngay li tax nga xam ne yombul mooy ñetti ñi amul kenn ku ci jiitoo morom lu mën ñaari point daanaka waaw lu ren sax a ci raw waaw année bee maanaam waaw tey kenn àggu ci 100 kenn àggu ci 100 ñi daanaka dañoo tolloo kenn ku nekk benn point daanaka point ay virgule ngay rew sama ay virgule lañ rawee moo tax xam ne ba ci boo xoolee fi nag ka jël première ak ki ne moo jël 20e daanaka boo leen xooloon doolu mën a xam mbind yi sax waaw da nga koy génne jëmmi mbind yi da nga koy génne affiché ko sax ñii naan ki jël troisième moom a dàqal ki jël première loolu la moo lay wane ne mbir mi yombul tey bari itam damay wax ne toujours man concours alxuraan atte boobu moo gën a yomb concours mbind bi fuuf waaw ndax ñaar ñi buñu taree da nga xam ne kii gën a mokkal waaye ñaar ni léeg-léeg mbind problème bu dàqal day am par exemple mën na maa bind sama mbind rafet lool kii bind rafet lool ba ñu mën ko keneen parce que ñun ñett buñ toogee nii sëñ Maalim mi daane man de si antaama dàqal li rafet yow rafetul ci man ndax li rafet ci man léeg-léeg du rafet ci yow moo tax ma ne yombul léeg-léeg mbind mën naa rafet ci kii te du rafet ci kii wala kii li mu soxla ci mbind bokkut ak li kii soxla ci mbind waaye lu mu ci mën a doon man njariñ li ma jëlee te bokk na ci man bu ma daan bind lahu xëcc gi dama nga def suufu xaa gi
ci suuf gi waaw da nga xaa gi lahu xëcc li mu war a xëcc maam arafa ca topp maam seen diggante lay nekk. waaw loolu kay dafa mandargaal ne rek maam li wolof naan mbir mu nekk la koy xëcc da koy fii da kanamam lay ne ndax sare fas moom du lay jiitu rek leen lu nekk la koy xëcc ca kanamam lay ne xam nga loolu sax moteur ba ca kanam waaye xam nga ñun boo gisee suñu téere yi looloo ci nekk waaw suñu téere yi looloo ci ëpp ma ngoog suñu téere yi ñuy jàngi may bañ a tudd menn mag ci mag ñi waaye suñu téere loolu moo ci ëpp bari na fi loolu macha allah moo ci ëpp beneen bi boo doon bind comme min humu ulaayka ci misaal xoola fa ñuy teg xëcc ga léeg-léeg ci suufu méem nga waaw te fekk wala ulaayika ñun laam gi dañ koy def rek comme madda te fekk daa war a def nii comme lu mel ni salaaman rek ok laam wala sax dañuy ñëw ak madda lañ ko def te fekk ak laama war a ñëwaat jógee ca kaw dëng wàcc ak alif la ak alif bu def nii léegi mi mën a xalilan ñun laam ga suñ soob la ñuy teg masque te fekk moom war rek cellu njëkk la may alif ga cell li ngay njëkk jot xam yooyu yëpp man concours bi ci laa ko xamee man dama naan fu ma jekkoo rek xam nga ni nga waxee sànq boo doon bind ab lettre ci misaal mën naa bind bismillahi rahmaani ma dog alif ga waaw sañ naa ko sañ nga ko waaw waaye mu bind alxuraan xam nga xam loolu arab la ar rahman nga def noonu sa arab la waaye ci alxuraan sañu ma loolu sañoo ko waaw comme ni ko sëñ bi waxee boo doon jàng suuratu munaafiquun wa anfiqu mimma razaqnaakum nga dem ki yaa ayyuhal sax anfiqu mimma razaqnaakum ga ca tilka xam nga ñaar am na différence te loolu lépp nag lii bokk na ci li la ko mën a indil kon mbir mi du mokkal gi kese du rafet mbind kese waaye xam xam-xam bi da ci am solo li nga laaj sànq suñu ab daa mel sax tontu bi xaw naa dese kii tam ñu bëri dañ ko doon ruuma daan naan ñi dañoo kii waa ñànka ba ci ñenn ñu bëri sama masque daan ci jëf jeexi jaax ba demagul ba ca biir waaw dañoo demagul ba ca kees ga rek waaye man ñu dem ba ca biir waa ñànka ak lu waaye mën a wax dañoo mën a bind rek wax dëgg yàlla ak lu waaye mën a wax dañoo mën a bind waaw rawatina nag buñ bokkee ci te yow mi wax lii jaaroo ñànk de jaaru ma jànge woowu te bindoo bindum ñànk nit dama defal sama kaamil di jafe-jafe ñoo xanaa daal suñu bi nga jànge man ma ko dëggal mosuma faa jàng jaar xaa dugg ci am lu may seet waaye jëmmi toog fay jàng mosuma koo def waaye waa ñànk ku leen xam ñi ma ci xam bokk te ñoom mën leen indil bind yu bare bare da nga jàpp ne sax buñ la wax diw bind lii léegi ñu wala kenn da nga kan moo bind lii ndax bind da nga yaakaar ne kenn te concours bi ak mën a bind dong la ñuy seet nag waaw mën a bind seetuñu mbindum ñànk seetuñu mbindum gede seetuñu mbindum njaareem seetuñu mbindum fóot ñoo xam lu ñuy seet mën a bind dama ne yàlla xam na ne man sa bopp loolu yéen sa xarit bu ñu ko waxee man naam du kii waaye man mi nga xam ne bokk naa ci candidat te jël ma jàlloon sax ñeneen sax waaye jëllu ma waaye maa xam ne mbir mi man wallahi lancim te yàlla ma tax ma shahid naa illaa bi ma alim na xam naa ne ak maanante ngi ci xam naa ne tamit li tax ma xam ne ak maanante ba ma demee ba ci biir ba ma déemagul nag daanaa jeexi jaax wax dëgg yàlla ma yàlla jégal loolu waaye ba ma demee ba ci biir laa xam ne mbir mi bari nga ci morom nag ñii na métt na ci ñoom bari nga ci morom ñii ni waaw ñii na métt nañu kon nag damay soññ rek dana ci gën a doon damay soññ ñëpp rek ñoo xam ne ndax sama am na kaa yi may bind jamono yi may wax ak yéen benn bis dafa am ñett suñu daal ñoo ñëw ci bëru màggal bi fekk may bind bi nañu toog di waxtaane ma teg mbind mi li leen leeral man ci mbind mi keroog ñoom dañoo mujj sax ñoo mujj joomi mel na ko joomi man lii man xaw ma ko woon wallaahi lancé damaa teg ne sama mbind waaw ndax bu ma waxee faaw nga am cislaay dama leen di leen wan téere comme ça téere bii waaw wala beneen téere ji am naa ñetti kaay yoo xam te ne yëpp daanaka ñoo bokk waaw te dañoo wéet ci rasul kaay bi bokkuñu dëkk xam nga bu fekk na kaay bi dañu ko bind Maroc ba Algérie ba Nigéria ci misaal xam nga bokkuñu fi ñu bokkuñu fu ñu leen bindee bokkuñu fi ñu bindee te yëpp ñu bokk ni bind bokkuñu critères yi ñu leen di tànnee sax bu fekkoon na xam ne ci misaal waa constitution bi ñëpp ñooy bind nag ñoo bokk fu ñu jàngee waaye bu fekkee wax ma sax am réew waaye bokkuñ sax am réew te yëpp bokk même li ñuy daan bañ boo xoolee nag man bu ma mësaan def dara suñu Moussa Diop wax dara bu ma demee ba kër ga damay xoolaat kayin bu ma gisee ma xam ne man maa juum loolu képp ku jàllul xam ne mbir mi foofu la du jàngi mbir mi daa rafet rek da ngay jàll waaw ñu bari nag loolu lañu xamul maanaam ñoom dañuy topp rafetaay bi rek waaw dañuy jàpp ne sama mbind rafet na wala sax da ngay gis ku naan mokkal gi rek da ngay gis ku naan diw comme tey ji masa da ngay gis ku naan sëñ Daara Ndiaye ni mu mënee bind waaw wala lan moo tax am mbindam du jàll xam nga sëñ Daara boo ko laajee moom dana xam tax sëñ Daara am na ci boo xam ne muy 2022 ba mu ñëwee sama tariba dana ma ren duma jàll ma ne ko lu tax ba ma gisee kii ci am na fu mu gis xët bi daal bi ñu ko kii ba kii lu mu doon seetaan gis ci aw xëtam moom waaw mais li mu doon taasoon ba koy kii nii xam naa xët ko daa rëcc jàll ko moom mu gis ci ab jël am na boo xam ne moom moo ko bind waaw moo ko bind na ma duma jàll am na boo xam ne kulla waahidin min ma mi ata jëldatin mi ata boobu la dëgg moo xam ne moo xamal na ko boppam xam nga yu mel noonu comme mbir mi du caagin mën a bind rek du jaagin mokkal rek te bu fekkoon topp gu wér amut loolu dee su ko seetlu waaw kon topp gu wér gi am moo waral loolu mën fee des beneen bi bu nee ba ca mbir ma kon ni ko yaakaar bii yàlla xam ne dañuy teg 40 enveloppe Abdoulaye Diakhaté sëñ Anta sëñ dama jël te nag li nga ci xamul sax te beneen bi kii dañuy bañ nga teppi ko avant xam fekkoon ne sa mën naa tepp di xool di tariwaale waaye doo ko teppi li fekk
li nga ci xamul sax enveloppe yooyu ci boppam na muy tegee ka ko defar laaji sax moom xamu ko maanaam moom ci boppam xamut li ne ci biir enveloppe parce que moom bu ñu xasee bind laaj yi ma noppi comme masala sëñ Abdou Khoudous si la moo bind laaj yi bu ma ko bindee par dama koy jox sëñ Abdou moo koy dagg dugal ko enveloppe bu nekk ab laajam man booba laa ca noppee xam dara sëñ Abdou bu ko dugalee ci enveloppe yi ba pare jàllaat na ci beneen commission booba la cay noppee xam dara nga xam ne kii jël laaj bi yow mi ko jëlal sa bopp tijji ko gis baat bi fi mu tàmbali ak fi mu yem yow rek yaa ko xam keneen xamu ko ginnaaw boo ko bindee ba noppi ba mu ñëwaat ci secrétariat fekk copie nañ ko ba bind ci sa tur secrétariat ba dañuy bind sa tur xam ne yaa bind li tàmbalee fii ba sàngam foofu lañ cay yem ñoom loolu lañ cay yem yeneen laaj na yi nga xam ne ñooy topp xamuñu ko bind mi xamuñu lu mu ci def ñoom daa xamul lu ñu leen di seetloo mooy yoon yi nga xam ne concours bi teg na ko ci la ñuy àttee yoon yooyu nag bu ko respecté xayrun jàll la bu ko respecté wul looloo ko téye loolu moom man respecté rek li ma ci jubloo wax sax dëgg-dëgg mooy yàq ay jël am yum bàyyi yoo xam ne maanaam ci alxuraan ji la ànd mu bakko loolu képp mooy àtte yi man daal bokk na ci njariñ li ma ci moom ba ma ci jógee daaw loolu daaw jéeg dama naka jeeg sa mbir moom damaa ñàkk ñor waaye nag dama ko gën a faratalaat ci gone yi diñ ci soññ bu baax baax moom ku bindu dama naan ko bindu doo waaj wala doo ndékki wala doo aaj moom sarta bu laa ci teg xam xale yëpp dañuy bind moom wax dëgg yàlla daa mel ni sax xam naa ñu ngi may wax ne waxtu wi jeex na bañ dolli ci sax waaye nag liggéey bee demee noonu xam naa damay def kenn ku nekk rek ma jox la sa kàddu gu mujj xëy na mu bañ a romb 1 minute sax bu ko defee ñu dimbali ndax daa mel ni ñu ngi noot timis bu ko defee sëñ Abdou rek mooy li ma ci kii rek mooy mu soññee ndax moom bokk na ci comité bi bokk na ci ñiy topp yàlla dogal na bokk na ci comité scientifique bi bokk na ci comité de organisation ndax defe naa candidat yëpp gannaaw bu ñu demee ba jàll moom mii moo leen di topp mooy toppatoo seen mbir kon moom te nekk ci biir concours bi kon moom lu mu wax ci concours bi rek warees na ko mën a dégg kon sëñ Abdou bu ko defee nga soññee ci xëy na lu mu néew rek genn wàllu minute incha allah. waaw ñoo ngi jégaluwaat baax di ñëwaat ci loolu rek di soññewaat rek comme liggéey bi. di wax ne maanute gi moom foo ko takk weesu na ko wala boog ñu ngi ciy def kem kattan bokk. ñu ngi ciy def kem kattan. képp koo xam ne jàpp na ne ay këyitum àgg na. waaw da di lim bi ñiy déposé ñoo bari te 40 rek lañ soxla. te 40 yi yëpp du ay góor nañ xam ne 40 yi 30 yi ñooy ay góor 10 yi di ay jigéen. buñ demee ba demi-finale it ba bind ba demi-finale bi 20 la ñuy soxla. juróomi góor juróomi jigéen. 15 yi doon ay jigéen ay góor. kon noonu la yëf yi demee. kon daal ñu ngi soññoon ñëpp liggéey bi daal nii dong la demee. yaatal ak bëggaat am lu baax lu wér luñ mën a teg ay loxo. moo tax ñu nekkaat ci liggéey ci nam na bi. ñi ko initié ñu ngi leen di sant bu baax a baax. ñu ngi ciy def seen liñ mën lépp ci mbirum koppar. ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñoom muy waa yaatal it. ñoom it wax dëgg yàlla tàyyiwun seen xam-xam bépp ñu ngi ko ci def seen i guddi seen i bëccëg. kon yàlla nangu lépp rek. ñu ngi woo ñëpp ci yëf yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdou kon suñu Cheikh Anta yow it looy tàggoo bisimilah. waaw jërëjëf xanaa di li ma tàmbalee woon rek ma dellu yoslaat ko. ñaanalaat bu baax a baax suñu bàyyi Serigne Seck. ak Serigne Fallou. ci taxawaay yi rafet yi. di soññ sama bopp di soññaat mbooleem koo xam ne war naa la soññ ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi di yaatamil alxuraan képp koo xam si daal jàpp nga ni jot gi may na la ko ak bëgg gi nga fas yéene ci bokk ndax lii moom chance dong la ginnaaw bu mokk ak alxuraan gi jàllee ak mën a bind gis li ki chance la waaw yàlla nag mooy dogal lépp lu mbooloo di bokk ñett di ko jël lu mbooloo di bokk kenn di ko jël kenn ko war a jël ni ñu ko waxee rek kenn ku ci am téeméeri point ban tàmbalee liggéey ba léegi amut waaw yu sew sewaan la ñu rawantee yu sew sewaan yu tuuti ki nga xam si ni moo gën laare ba ki njël première kenn ki ci rawee sa morom lu bari amut kon na xam ne chance la rek di jaajëfal ñëpp di jaajëfal ñëpp Abdou Khoudous suñu Abdoulaye Seck suñu Abdoulaye Jaxate waa Maalim Ifo yooyu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ñaan suñu borom tawfiq ak taysiir suñu borom di ko ñaan ñu fekk ko jàmm te àgg ca te weesu ko te fekk ko at yu bëree bëri barki suñu Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon sëñ Abdoulaye Jaxate yow itam nga sànni ci sa kàddu gu mujj rek incha allah ci soññewaale tamit ci candidat yi incha allah loolu tamit dara ci baax loolu. ok jërëjëf di jaajëfal waa C3S ñoom ñëpp di leen ñaanal fan gudd la ak wér ba suñu borom mottali seen yéene te jàpp naa ne seen yéene mooy dem ba am kaamilu Sénégal te yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na leen ko defal te mu jaare ci yéen te tabaarkalla ginnaaw bi ñuy ñaanal waa Mouhalim Info ñoom tamit seen liggéey bi dañu ci bëgg ñoom ñoo ko xam du ma leen tànnal yàlla mi xam te ñoom ñoo am na lu ñu jàpp ne bëgg nañ ko ñoom waaye yàlla mi leen ko gën a xam yàlla leen ko defal ni ngeen ko gën a bëggee barke Sëñ Tuubaa bu loolu jàllee nag may soññ sama bopp di soññ ñi nga xam ne
surtout ñi gën a nekk gone ñu gën cee góorgóorlu li sëñ bi wax léegi sens nag da cay am ndax am ñoo xam fi ne bu ñu bokkoon ci ay natt ni sax bu natt loterie sax duñ gaaw a teggi ndax yàlla dogal na ci nit maam change nga gis ku mën a bind loolu tubaarkàlla madrasaar yi waaye gis keneen koo xam ne lu tuuti la koy tubaarkàlla waaye mbir mi leen ci mbir mu ne nag li suñ tubaab naan udd wala tat jarra min matra bi fa aafatu taalibi an yet jarra waaw ala taral xabla li takraar yi fi saxriti samay xat asara sàkkul tabul yokkat ndax gàkku aji sàkku mooy yokkat dana xanaa gisoo ak buum boo ko doon jaarale ci aw doj lu mu dëgër bu yàggee da ngay gis jeexit kon xëcc moom bu dëggul rek bu yàggee dina dikk incha allah kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a jiite mbir mi ñu ngi leen di masawu coono donte alxuraan dañoo jàng ne alaysa allah bi ahkamil hakimin waaye xam nañ ne yéen a ngi def seen kem kattan damay jàpp ne bu amul ngeen ko bëggee njuumte lay doon waaye du seen bëgg loolu mooy li ma gëm moom ndax surtout mag bi ma demee ba ca biir ni ma ko waxee sànq yàlla na yàlla jàppale yàlla na taxaw te lépp li nga xam ne njuumte la ci atte yàlla bu leen ci yàlla topp dara ak Sëñ Tuubaa ji da ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf macha allah ci waxtaan wu am solo wi defe naa ñu baree bari danañ ci gindikoo bu baax ci concours bi ci maanu gi ak tamit ci ñàkk am lu ñuy seet ci kii wala ci kaa bu ko defee loolu lañ leen andiloon muy lu aju ci concours C3S yaatal mbindum alquran di wax ne nag mbindu mi day wéy fii ba talaata le 16 octobre bii incha allah ci la mbindu mi war a jeex ni ñuy bindoo nag mooy da ngay bind aw xët ci alquran def ci fukki bind ak ñett bu mënee nekk def ci sa numéro téléphone yóbbu ko ci barab bi C3S yi la gën a bi la gën a jege ci Sénégal C3S am na ci région yëpp bu dee Touba nga nekk wala Njaareem nga indi ko Touba soo ñëwee su fekkee barabu C3S yi xaw naa kii ci yow nga indi ko ci Sëñ Abdou Seck wala nga indi ko ci man mi Abdou Khoudous Sill wala nga yóbbu ko ci Sëriñ Amdi Diop Sëriñ Daara dana yegg si waaye lii tamit day màndargaal ne wax dëgg yàlla ñii dépôt ñëpp seeni dépôt mi ngi yegg si xëy na nag li ci gën a baax mooy maanaam nit ki mu bañ a yokkat ndax dafa mel ni jongante boo gis damaa mas a dégg benn waaye mu wax ci lu am solo mooy ma tëjee ko concours vétérinaire 2 personnes lañ soxla te amagun nañ 1000 personnes moom bi muy dem yaayam di ko wax naa ko yow concours boo xam ne ñaari nit lañ soxla te amagun nañ junni nit mu ne ko xawma kenn ko muy doon waaye ñaareel man lay doon te nam ko waxee noonu la amee ba mu demee moo jël 2e moo tax nit ki dafa war a rafet njort bu ñu jàpp ne rek concours bi 40 personnes lañ soxla wala 50 personnes lañ soxla nga ne am nañ lu ko ëpp kon jurul may dem déedéet Cheikh Anta mi yaakaar naa wax na ko nee na 100 nangam personnes te moom moo jël première yow bii année bii weesu mi ngi nekk 700 nangam personnes te yow mi demoo final te am na koo xam ne yow daaw demoon nga final te année bii weesu demoo final te am na koo xam ne ren ji ci la jël première kon loolu day mandargaal maanu gi su ko defee loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp bu ko defee numéro yi nga xam ne moom la ñuy jaar bu dee numéro Tigo bi nga xam ne ci la ñu mën a jaar ngir dépôt 76 751 43 42 bu dee Expresso bi 76 70 736 36 36 su ko defee nag émission bi ñu ngi ci doon ànd ak waa Mouhalim Info nekk suñu partenariat ak comité yaatal mbindum alxuraan jaaree ko ci C3S ñoom it ñoo ngi am ak ñoom partenariat fii ba concours bi jeex lépp luy activité concours bi rek ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam dañ koy yaatal di ko tasaare muy lu am solo ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax ndax émission bi ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko initié xalaat ko tamit ci nii mu amee kon ñoom it ñi ngi jàpp ci communication bu baax te it ki yor Mouhalim Info it sëñ daara la xëy na daa sob rek waaye sëñ daara la bu ne ci daara ji di jàngale kon moom li tax ñu mën a ànd ak moom sax bokk na ci li tax ñu mën a ànd ak moom mooy ñun ci daara lañ ne li ñu yëngu ci daara la jëm ñu war cee war a ànd ak waa daara ngir mu mën a jëm ca kanam kon tamit loolu ab liggéey la bu am solo di sant alhaaji Serigne Seck moom mi nga xam ne moo taxawal lii ànd ceeg jëwrinam alhaaji Fallou Seck moom mi nga xam ne ku ko gis muy dox rek da nga xam ne yitteem yëpp daara la saa boo gisee mu jóg rek xamal ne ci daara la jëm ndax taxawaay bu am solo ak yitte ju mat sëkk ji nga xam ne jox na ko daara wax dëgg yàlla loolu moom ñun mat nañ ci seete bu baax waaye alhaaji Dame Touré it moom mi nga xam ne yëndalul fanaanalul ngir concours bi waaye nag di sant waa comité scientifique bu baax ci njiital Serigne Khadim Ndiaye ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci concours bi Serigne Moustapha Diop Ndar Serigne Mbacke Sourang bàyyiwuma kenn xëy na boo duggee ci lum da nga fàtte waaye boo tuddee jëwriñ yi rek ku ci mel ni Serigne Sam moom lépp lu aju ci wàllu formation bi muy kii yi ñuy amal yëpp moom moo koy taxaw macha allah
te formation bi tamit bokk na ci li ñu fàttee tudd sax waaye la taxoon yitte ji sax mooy gën a sensibiliser nit ñi gën leen a xamal yoon yi ñuy bindee moo tax formation bi képp koo xam ne rawoon na la sax boo demee ci seenu yaatal mbindum alxuraan boo ko tàppee boo demee di ko fekk kon loolu lañ ñu cërale woon ci waxtu ba am na luñ ci dolli sax ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. su bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon religion politique société développement bësal cloche bi abonné doon membre Mouhalim